Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah alladhi istaghlafa bani Adam fil ardi wa mahada lahum tariqa li haml hadhihi al-amana al-kubra wa waffara lahum jami'a mutatallabat al-lazima لتحقيق هذه الغاية العظمى فصاروا مسؤولين أفرادا راعيا أو راعيا. قال سبحانه وتعالى في كتابه الكريم فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. وقال صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فالإمام راع ومسؤول عن رعيته ورجل راع في بيت أهله ومسؤول عن رعيته والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته مبك جلدي biñu santé yalla subhanahu wa ta'ala julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla mi nga xamni mo jël doomu adama mu représenter ko ci souf waye bayiko non rek daf ko préparer ci lolu bu ñewé mu mëna xam nu muy téralé souf ci kon yalla yalla nangu sunu julli ci sayyiduna muhammad waye yalla ñu yalla loolu muy salatu ak ñaan yalla ko yalla soppi jamm def ko ci nu rew bu ko defé ñu nuyu ziyara a'ima yib jidal ci imam ar-ratib sayyidi muhammad mustafa bitay ziyar ko ñaanal ko yalla ak mbollem ñu top ci gannaawam ñaan yalla ñi tawat yalla safara len ñi am aaju yalla fajj aaju yi ñi dem barzakh yalla yalla yeureum len ñaan yalla sunu rew mi yalla fi def jamm bu ko defé dañ bëgg wax ci waxtaan bu gatt gana biñu ndokkelé sunu rak cheikh ahmed tidiane diop muy maktom pro xamni ñaarel lay sawar lool pour jël waxtaan yi ndax pour mën ko partager yeneen mbokk yi lo tax tay mu ñew pour waxtaan biñu fass yene def inshallah mu mën ko jël pour jotali ko nit ñi mbokk yi ku sét rek xamni amna lu xew té moy dañu dem ci ay élection législative té nak man dama né kuy déglu fi may waxtaan wax na né man kenn mënuma war lu négatif ndax limay wax ni amna témoyé yu fi tok xam nga ci élection ya ba yef yi ciow li bëri la leen wax né parents yi dañ wax ak seen dom yi defé na la mbokk mi sédé na ma fa waxon na né parents yi wax len ak séni dom mané len ku ci bayyi sa dom mu génni suñu ko réyé yaay perte waaw dama wax né lolu amna wala amul kon nga damay wax toujours nit yu politique yi nañ yërem sénégalais ñom minorité bu naw lañ ci population bi waye dafa melni ñom dañu bëgg ñëw rek tié sénégalais yi def leen ay mbam tuguli nu leen neex rek ñu yobulen fi té loolu dama né ñun ñoko wara bañ ndax nak nañu sétlu rek xam ba waxon na leen fi né anti système amul amna ñu ko doon woté nak waye waxon na leen fi avant ñom ñu yexsi mané len anti système amu fi lutax moy képp ku fi nek système bobu mo la défa way tay lan lañu gis képp ñi fi doon woté anti système yépp système bé len wër kon xana système bi dafa bax kon légui kon lolu jara lañ
bu ko defé mbokk yi il faut ñu xamné politique ci l'islam biñu xam bok bi l'islam jangalé mo da képp ku né damaay jël sayyidina mohammed muy sama royu kay ci politique kon amna nenen nu nit ki wara défé politique bu wuté ak façon biñ koy défé ci téré sénégal bi wata mënuma d'accord ci ku né man sayyidina mohammed moy sama référence ci politique téré sayyidina mohammed mi nga xamne mom la yalla yebal ci ñun bokku na ci limu wax mu ne kep ko xamni da nga wër ab julit fi ci adina yowmal qiyamati yalla de la wër waye ku sutural ab julit fi ci adina yowmal qiyamati yalla de la sutural waye li ñu gis ci politique senegal moy lan moy wër sam gor boko xamale lu bon nga wax ko boko xamalu du bon nga sosal c'est à dire pour ya tous les coups sont bons manam coup yeb baxna pour ma fallu mbok yi lol nak du politique sayyidina mohammed politique sayyidina mohammed daf ko tegon ci al amana ak al adl xam nga batu al qur'an bele aya bi yalla wal kabura maqtan عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون لولا لا واخ خمغا يونت بي واخو صاح فند دون دفن مني بكار بو ري لا غاي واخ لولو داف مي بوليتيك يي سي غينا بري ييب موي يومي واخ لي غاي واخ دوكو داف سادادي ناكو وارا بو نيي گم خمغا توغو نان في ما واخ لين نلا kuy def politique na nga bayyi xel ñaar mon nga def politique tek ko ci honnêteté tek ko ci manduté su la yalla naré namé jox ci lool la lay joxé waye bu féké da nga gëm né bo djubé bo mando do am pal tax ngay sos ya nga nax sa bop ngay nax waye naxu nit ñi bu ko defé ñu xam ni mané len xol nga état ci aduna ci budul état islamique té danaka amu fi ben bu ñëb wax ko bo xamné deug l'islam mo fay atté danaka moy xol amu ci aduna ci ba fi yonent bi joggé sahaba jog fi la fi jeex kun yow mi ñew na nga bayyi xel ni bo doon bañ mbir ci bi nga nek ci biti waye bo ñewé bu dugg ci neeg bi la nga doon bañ fa le ding ko nangu té waxo na len fi né bu nit ñi nekké ci campagne électorale fi la len ko waxo mané amna ñaan yo xamné duñ ñom duñu campagne dañuy dem tok fa le courage sen bras di xaar bo démé nak bu ñu né nga fal nañ la ñom ñu ñew né la comme fal nañ la légui nak ñun nak li lañ bëgg té mom ngay def bo len don dénoncer feulé bo ñëwé and ak ñom té moy FMI ak Banque mondiale FMI ak Banque mondiale boy def campagne di wax say wax dañu né paté rek ba nga ñëw xol nga bo ñëwé rek ñu né la ñun nak li lañuy def lolu mo fi am kon mbokk yi info ñu xamni xam nga sallallahu alaihi wasallam li yalla waxon ci alquran niko fala nas'alanna allazina ursila ilayhi manam yalla dafa wax ni dafa wat sax ni wat na ni ñi nga xamne ñom lañ yebal dañ leen laaj way nak wala nas'alanna al mursalin way ñi leen yoni dañ leen laaj te loolu tax ma wax ko moy yow député bi ñuy fal fal giñ la fal dañ leen la ko laaj baxna wala baxu way yow mi ko woté nit dinañ la laaj lu taxone nga fal waji ñaar yoy fokk ñu bayiko xel mbokk député bi na xamne mom
amna responsabilité bu reuy buñ koy jox xam nga yunus bi sallallahu alaihi wasallam mo wax ni kullukum ra'i yeen ñepp la wax ay responsable ngeen té responsable bu nek denañ la laaj la nga yoron ci responsabilité nan nga ko yoré mune imam fal imam ra'i xam nga buñ né imam nak gaay dañ jappalé imamu jakaji la mu gëna yaatu non chef d'état bi ra'i la premier ministre ra'i la ministère bu nek ra'i nga directeur bu nek mom nga chef de quartier bi mom la ba ci biir kër gi yaw mom nga ñoñu ñu la limal nak kenn ku nek yalla dina la laaj yowul qiyamati li nga joxon nga yoré ko noko doxale way yalla fekk nga dox kan ni ginnona rafet khola sayna umar dañu ko xol be di xol ñu laaj ko niko wa umar yow nan nga def ak sa be di xol xana do nelaw mune len nan lay nelewé ak responsabilité bi mu yalla jox manam guddigi ci la wara défar digënté mo ak boromam way bicik bi ci la wala doxal service population bi motax chef d'état jam la ci ñuko fal lolou il faut nit ñi xam xam nga la waxon kërak ci né Abou Bakar Sadiq biñ koy dogal na may kërak bi muy def prestation de serment dafa wax ni yeenama fal way gënuma len ñun nak kuñ fi fa rek nga japp ni yag nit ñi motax njit bu nek rek responsable nga ti nañu laaj lan moy sa responsabilité mbokki lon nañ ko bayyi xet kon bu ko defé dana jaadu député biñu wara fal mu wara dem téwal ñu ci assemblée ba kon député bobu warna nek ku xam warna nek ku yew warna nek ci ay qualité yu bari dana ci ñew ci kanam way malheureusement man dama tok di lire liste ben par ben leg leg ma gis ay profil ci ay nit ñoñu kenn waru leena yoni assemblée nationale mbokki ñi kenn waru leena def député ñu dem ci assemblée bi képp ko xamné da ngeen dégg mo wax né man buma démé diw mom lay doon député bu len ko fal bu len wëtal ko waye képp ko xamné woor na ko né mom bu démé day nek jaamu ñako yebal c'est-à-dire ñako fal koku jamna wotal motax ma wax ni jaadu wuron la wax de yow nga tok ci sa bir keur rek diw ñoo nek ay député muk xam nga li jaadu moy gox bu nek ñom ñoo warona tan kalen doy xam la fa nek ndax député dafa am liguey bu am solo bu mu war di def xol nga député li mu wara def ñaar waru ko waru nek ci mom warul am sentiment moy ah diw de sama nangam la kon benen bi ci dess moy député bu mu wax ne buma ko deful ñu dakk mo mais yow dañ la fal kenn mënu la dakk luddul sa manam manna biñ la jox fek jeex kenn mënu la dakk waye bu fekke da nga gëm ne yow dañ la duggal ci liste bi parce que diw moma ci duggal kon diw momu luma indi rek mo wotal dina len wax dawru naibul majlis al parlement manam role bi député bi wara jouer ci parlement bi lan la wara def motax dama deg ben bes ben député commencé def campagne électorale am nan buñu falé dina fexé bu xali am ligue maniko yow xamou li xew c'est là le député doune moy joxe ligue
kon dafa bok min al muhimmat al asasiya allati yumarisu an naib al parlamani bi sifatihi aduwan fi sultati tashri' tatahalla min al khilal al haqq fi iqtirah al qawanin wa dirasat al mashari al qawanin al warida fi ila majlis al niwab min qibal al hukuma wa musharaka fi munaqasatiha wa tasweet 'alayha wa na'ib al-parlamani huwa al-'udwu fi as-sultati al-aham fi al-bilad wa dawruhu at-tashri' at-tasri' wa riqab dañu wax ni député dafa am importance bo xamni mom la député bi am bo gisé député et malheureusement niñ koy jappé fi nak du mel demone non lolo tax ñu gis né député xam nga do xexé rek ñew né dang koy tej dafa am malane mo xamné mo koy uir kon xam nga ko bu amna lool xam nga man amna yo xam moko defon rek suba rek gaay jël sima wala mu wax ko way ñom bala ngay len yobbu fokk malay momu nga xamné mo don sen kiray fokk assemblée bi d'accord pour ñu dindiko ñu do ko yobbu kon koku amna importance ñom nak ci la aju ci buñu ñëwé ci assemblée bi liñu wara def moy proposer ay loi manam yow nga japp ni loi bi nga xamni japp na ne bu démé ci assemblée bañu woté ko té loi bu xasse jall rek mom day nek fard lay doon ngéné dal gis na lo xamné dal mu nga xew ci dëkk bi lo xamné baaxul par exemple lu melni liñu tuddé homosexualité walu ngor jigen fofu nak amna ci jaxlé man xam nga waxon na fi ni ci élection yele passé bi gaay def campagne am ño xamné sénat local yépp moy ki fi nekkon bu ko kenn wotel ndax day gorel day do len gor jigen xam nga mom la ñoon wax lu nekk nak wax nañ ko fi waye li gëna metti té metti moy ñaka doon wax tay man faruma fena deug rek moma fi bayina yag leena wax ni man awma parti bo xamni mom lay wax ni ki lay defane wala leneen rewme ma ñor ak suñu magu rewmi nak lolou mom defena ni ku ya faral di taxaw fi tok di deglu may wax wala ngay dem ci juma xaar ya di deg may wax di nga xamni man nonu lolou moy sama gëm nañ way ñooñu bu ñëwé li gëna metti moy ñiñ fi ñëk recevoir ñan lañ ko xamni néna la mo ñëk yobbu bëni loi bo xam nga bu wax la député am sa amna solo mom momu duma tuddu trom sax diko publicité mom momu mo jël bëni loi yobbu ko ci parlement français pour ñu woté ko manam goor ak goor mëna sey jigen ak jigen mëna sey koku la ñëk recevoir fi ci suñu bi gëna graw nak fañ ko recevoir moy centre bo xamni moy centre temple de savoir lolou mbok yi ken munu ko layil dal ken munu ko layil ngeen bal te ñooñu li gëna graw encore amna ben communiqué mang koy envoyer cheikh tidiane bi legui bo xamni sbt nga xamni ñoy homosexuel yi ci aduna ci dafa am ben communiqué buñu def di remercier nouveau autorité yi fi nek texte bang ci réseaux sociaux envoyé na ko cheikh tidiane bi legui kon lool jarna tit kon député bi bu fekké ne gëm nga li ngay wax na nga paré né buma démé assemblée amna ño xamné nak ma nga dégg ben député ben mbokk mo xamné mom néna bu démé assemblée limuy ñëk def moy yobbu ben loi assemblée pour lo xamné dañu criminaliser goor jigen yalla ko ci yalla jappalé ndax lu bon mom ku koy xex rek ñun ñu and ak yow kon député bi moy yobbu fofu ay loi pour lo xamné jiriñu askan wi lay doon parce que nak xex goor jigen mom ci li ci manam ku koy def ñu war la jappalé ndax dafa bok ci li yak askan ni koku diiné yépp amul ben diiné bu ko néw du christianisme du judaïsme du l'islam ben du diiné mohammed
benn dina nangu ko kon dafa bok ci rôle député bi mu am ay loi yu mu yobbu proposer ko pour ñu voter ko ci assemblée bi wa koku est-ce que mëna nek ku xamul koku est-ce que war na nek ku jangul mon na jang nak mom buñu ko waxe moy ñaar ye benn nga jang arab bo yewu ci wala nga jang tuba bo yewu ci waye jang mom kesse du doy nit ki mon nga jang ba parata djubadi kon yoyu kon da fay jaadu tamit ñu xam député bo mu fa wara dem gannaaw mu fexé bo xam mom loi yam fa wara yobbu kon koku dafa wara am kafa'al ilmiya manam dafa am compétence intellectuelle dafa wara nek ci député bi benen bi ci dess moy intégrité dafa wara nek ci bo an-nazaha benen bi ci dess al-ikhlas lil watan wal muwatinin dafa wara nek ku sincère mom ci rewam waye ak population yi nga xamne ñoko fal waye dafa wara nek al-adl ku manu la wara do xamne manuté mom bu xasse nek ci nit doto ragal ken loy wax ci deug nga koy tek loy def ci deug nga koy tek do wut kula taccu ak la taccu senegal rek la gis ko xamne mom danaka mom dafa mel lu negatif lañ bëgg xolal da nga gis ben information bu ñu téer rek dalale ko xam nga li tax waji def ko day wut ay vie xam nga ñu xam nañ li xew ci réseau yi dé xol nga da nga gis ku jéki rek taggé ben kilifa bu mag rek lancer ko xolal gaay yépp da commencé xol ay vie du xol bala danaka bala moy ki rek dina am lu meut ay nangam ci ay vie parce que dafa am lu ci sénu ci wéccé mbokk yi bëna bi ci dess moy dafa wara am al amana ndax nak bokku na ci lo xamne dinañ ko laaj moy colère bi wala relation bi dox sa digënté sa borom way lu dox sa digënté nit ñi al ifa député bobu dafa wara fegu dafa wara fegu moy mu protéger bopam du moy xam nga buñu ne moy mom dañu japp ne jigen la rek mais goor ñepp ci yam al ifa am liñu da al kafaa al akhlaqiyya al kafaa al akhlaqiyya moy compétence morale xam nga mën nga am compétence intellectuelle té amulo compétence morale kon jaruko kon mbokk yi lima bëgg fatali nit ñi gëna bi député bi xamé loolu muy ben ñaarël bu al muraqaba c'est-à-dire moy tayitu liguey bi état bi di def manam ngay chambar xam nga député bi amna pouvoiru mu xey rek bind ministre sangam nangam bi nga def kay layen ko ci assemblée bi xam nga lolou tax ñu di len daxay auto di len daxay essence bo paré di len fay liñ len fay mais ñoñu dañu wara am taxaway bi ñu wara am kon député bi lolou moy al liñu tuddé at tasri' al muraqaba manam ngay yobbu ay loi ci assemblée bi pour bu féké lu jëriñ askan bi la pour ñu loté ko wayé ngay fexé di taxaw du jongoru bok wala di surveiller ligueyu état bu défé lu bax nga ne ko ma sha Allah def nga lu bax waye bu defé lu djubal nak nako djubal xam nga waxon nako ci ben waxtan mané len dafa bok ci li jappelé nit bo len djit mo am ño xamné dañu lay wër bo djumé ñu lay djum nga waye nit ki bu démé bu japp né mom c'est un homme parfait ken du djum mais marli talib Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam mi nga xamne buñuy wax njub rek ci mom la yam ci mom la commencé ci mom la yam mais yalla moko xone wasawirhum fil amri del diso ñom ci mbir mi
wa amruhum shura baynahum di len di discuter di len di waxtan est ce fi non la demé fi mom ko am té malheureusement lim gëna metti ci sunu réew mi manam man lima gëna jaaxal sunu politiciens fi nek wala ak ñeneen ñi and ak ñom manam ki bax manam bu fekké ni yow and nga ak man ak yow bax nga waye bo ande kenen baxo mais lolou nan la tuddu té malheureusement dang koy wax manam da ngay xass ki ne baxul parce que andul ak yow fi mu nga fele yow yaangi fi kon mom baxul mais li yalla def yalla wulbuti mbir mi ko ga fekk ci la lolou mo fi am de motax manelen nit ñi nañu yewu politiciens dañ leen di nax parce que mëno xass dembu tiit fele tay nga ne waji baxna mais mënu nek nañ waxante deug nak mais malheureusement lolou mo fi am xam nga li yonenti bi waxone ni nang sa xarit sokoy beug na mbeug may na yem habib habibaka aunan ma aza an yakuna baghidaka yawman ma mom la yonenti bi wax mune même sa xarit beugay beug mune beug mi buma upp na nek al wasat juste milieu buma upp ñu ne ko lutax mune mën na am bes rek mu wolbe diko ñek sa non mune waye dama wabkhid baghidaka yawman ma mune nda sa non nang ko bañ waye mbagn bi mom muna asa an yakuna habibaka yawman ma ndax mo na ñew bes mu nek saxari motax di politique fexel bu sal lamagne bi nga fexé bo bu mu wax safa ci nit xam nga li ngay soorale muy jëmono ñew mën na ñew ngeen andal mais bo xolé li suñu geew politique bi mais da ngay am kër sa man dama xamul ki nga japp dem Omar Cheikh Omar Fouti waxon nako manam ki nga xass demb tay nga taggu ko mune bul beg ca taggu demb ba waye bul xass manam xass bim la xass tay bu ci mer dang koy laaj ak ñaar yi ban mo ci deug ki taqirullah non ñi dañu fontu nit ñi quoi dañuy yapp Senegal yi deug c'est da nga xass nit ba mu toy xat mu wulbeuti ko and ak yow nga ne mo fi gën onum tuddu te waxona la xol nga geewu politique bi xam nga nu mel mané dafa melni ñun salum jagn xam ngeen ko jagn bo ñewé fekk ay gaay yu wër jagn bi ben cercle ñu diko wër non bo ñewé mëno xam ku ne ci kanam ak ku ne ci gannaaw fokk nga fekke biñu départ bo fekke wu départ mëno xam ki ne ci kanam ak ki ne ci gannaaw gaay dañu wër rek politiciens yi gaay dañu wor rek bu afili bugué astaghfirullah non amna yo xamné ay réalité ñu koy dund ci biir penc mi boko waxé nak buñu génné am ño xamné buñu féké né affaire bi faworo la xam nga def na ko fi waxtaan na fi ben waxtaan ma génné am suma ben way wo ma né ma yow ndek yow opposant nga aljuma ba ca ñew ma débat benen ki am keneen nguma woné ko yow wax ben waxtaan fi am kuma wone ma yow neké pouvoir bi nga andal ñaar yoy ban mo ci am al aq ya'lu wala yula alayhi deug mom wax ko rek wala kana murran nak wallahi ku def lu bax ñu ne def nga lu bax ku def safane ñu dena soko mu jeex tak bu ko defé ñu wax ni man bu ma amone député yo xamné dañu dem assemblée lima leen di wax mané la nañ fexé bo ñu yobbu ci assemblée loi bo xamné képp ko waxati ci sunu magu réew mi dara ñu tégg la ci yoon loolu moom dama leen ko wax képp ko xam ni daal am nga koo xam ne bokku na ci ñi ñuy fal loolu na nga ko dugal ci noppam ndax nag ni ñu amee luy aar président ba kenn sañu ko wax dem nañ ba sax ba ci raxaale ci premier ministre bi mais ñooñu ëpp ñu doole ëpp ñu cër sunu magu réew loolu il faut ñu nangu kon ñu fexe ba lépp loo xam ne mooy attaqué diine ji ñu yobbu fa loi ku ci defati naka suñu non ñu tegg la ci yoon nga yobbu loi bo xamne ku waxati ci suñu bang ñi nudul yoon ñu tegg la ci yoon lool daal lay ñaan yalla ñu yalla dimbalé bu ko defé nak ñi wota ji lepp luñ fay téré fexel bu ko def yaw mi wota ji bu fa sol tisset bu woné fi nga bok benen bi ci dess bo woté ba paré bu fa tok
bu fekkene neko ci bureau yi di liggey demal ñibbi ndax nak mënon nañu campagne kenn du xulo kenn du xex té lool nak mu na nek kon nak yalla ñu ci yalla jom ak jam ñun dal li ñu gëm moy ku fi yalla tek ñi nga xamne ñoy woté dal bu ñëwé yalla fekk li nga xamne mo baax ci askan wi yalla leen ci yalla xir waye kepp ko xamne bo démé ci assemblée ba wi loi yang fa yobul luy toroxal nit la yalla bu fa dem kepp ko xamne loi ya nga yobbu moy luy sonal askan wi yalla bu fa dem kepp ko xamne nak bo fa démé da nga ligéyal askan wi lu leen di jiri yalla yalla defal la jamm bu nga dem fa wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Agence immobilière Diaspora Sopunabi, ñeu ngir réaliser sen rêve yomi bëgg terrain papier yu légal ñewul fi ci Diaspora Sopunabi mën nañ la jaay terrain defal le plan gérer les sawal construction ci nang ko bëgge seen yene moy bép sénégalais am dekk way ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci diaspora bi ties adresse de Vanguente près de la mosquée de la Zak bu ngeen bëgge digg digg dal ñuut ñatt ci walum souf jeexna fi ak Diaspora Sopunabi da fay teggu ci deug and ak jub ak jubal Diaspora Sopunabi moy solution bi wor.